pour wax la ni am na ci yoo xam ne ay débat inutile la fexeel ba seddu rek mooy farat tariqa bi kenn la boo xam ne fexeel ba puiser mais débat inutile la fii la bokkuma fii fee la bokk débat inutile la parce que fexeel ba bokk ci Cheikh Tidiane Chérif fexeel ba di ci naan ndax nit bari na fu mu bokk te naanu fa dara waaw bari na fu mu bokk te naanu fa dara te nee na fa la bokk te naanu fa dara waaw te xam na loo xam ni ku ko naan dina am tekki yoo xam ne te loolu faral di dëgg la moo tax mu ni lu xew rek mag ñi wax dañ ci waaye nag xëy na ñëpp dañu leen dul dégg mais du mu bàyyi dara mu jàll te fekk waxuñu ci ni ñu nekkee woon ci réew mi démb tey noonu lañ ci gën a nekkee lu ci xew xam nañu organisation ba xam nañ lan la te yàlla ku ko neex lay may yàlla ku ko neex lay jox la mu lay jox